jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. guddik ñaar fukki ak juróom-ñeent ku ci julli la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk mu di mu julli ñeent rakkaa ginnaaw fatiha mu jàng sooratul tiin sooratul kaafiruun sooratul ixlaas lu ci ne juróom yoon comme ni ma ko def woon ci ku jiitu bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu mën kon de soo ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yàlla nangul ñu nangul leen assalaamu aleykum. bokki jullit yi bokki taalibe yi kuréel gii di Islaahu Daarayni ñooy am mbégte ak contenté di leen présenter le plan du projet de la construction d'un daara moderne muy plan bu taaru bii ngeen gis ci image bi gannaaw ay at yu ñu liggéeyal yàlla ci mbaar mii ci jàngale alxuraanul karim Islaahu Daarayni fas yéene yaatal toolub liggéeyu kayu yàlla bii am yéene taxawal daara moderne fii ci diwaan bu Tuuba Ndam lu mel fas nañu ko door ni ki àllarba yemoo ko ñaar fukki fan ak benn ci weeru février 2024 di bés bi nga xam ne ci lañu fas yéene teg xeer bi di ci woo mbokk yi xarit yi soppi yi am di jàmm yi bàyyiwuñ kenn waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matérielle la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77 pour plus d'informations appelez-nous sur ce même numéro مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h35 di dog 19h22 Diourbel ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h23 Dakar ñu ngi jàpp 5h41 di dog 19h28 Thiès ñu ngi jàpp 5h39 di dog 19h26 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h24 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h17 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h14 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h17 Saint-Louis Louga ñu ngi jàpp 5h33 di dog 19h20. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.